bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fii Touba al Ma'ruusa. mbokk yi tey seen Al Mouhty TV ñëwoon fii ci Touba ci dëkk bu sell bi xam ngeen ne xew-xew bi xew ci jamono muy wàccaayu màggalu Touba nekk ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba. bépp murit ak fu mu mën di nekk ci àdduna ak bépp jullit war a xam mbooleem luy ruusee ci màggal gi moo xam nga nekk ci dëkk bu sell bi di Touba moo xam nga nekk ci yeneen dëkk ci Sénégal moo xamit nga nekk ci beneen réew ci réew yi ci àdduna bi. Al Mouhty TV ñëw fii ci Touba fas yéene ànd ak yéen fii ba ginnaaw màggal lépp lu fi ruusee ci ay xibaar mu fas yéene leen ko andil. Al Mouhty TV seen la boo xam ne dafay jottali xibaar ci anam yemu gën a wére ci anam yemu gën a selle ci anam yemu gën a wére kon bépp jullit bépp murit bépp taalibe na nga ko kar fii ci seen Al Mouhty TV moo xam ci YouTube moo xam par Facebook ak fu mu mën di doon nga bàyyi ko xel incha allah di leen taataandal xibaar yu set yu sell tey nag ñu ngi fii ci jumaa ji incha allah buñ fi jógee danañ dem ci yeneen i barab ànd ak yeneen i borom xam-xam fas yéene leen a dicté wàccaayu màggalu Touba gu set gu sell gu wóor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral